ma njëkkee ko ki yàlla njëkkee sëriñ Moustapha asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñun sunu diggante dafay yàgg ba jiituñu te itam war nañ la xamle nit ñi xamuñu la. yow buur nga ca Saalum buur nga ca Siin ndax Maram Selbe buur nga ca Fuuta ndax Abdul Xaadir Kan buur nga ca Bundu ndax Alxaaji Malik Si yàlla def na jataay yi buñ ko daan def sëriñ Cheikh ci tànkam yi la may teg waxal na ko boppam ay yoon ne man rek lu mu wóolu lu mu daan dénkaane bëggul kenn xam ko ba ci armam man la ko daan dénk loolu moo ko wax mi ngi fi ci enregistrement yi moo ñu formé Moustarchidine yi ba xalaat bi di génne yow mii yaa ma wax ci sa salon yaay ca Tiwaawan ne ma suñu première conférence yaa ñu koy defal ca sa wanagu yaay wala fa nekk matul juróom-ñaari nit te moo jur lii mais bi gën a doy waar mooy li may wax mi war a nekk ay 47 48 Sëriñ Cheikh sunu baay bu baax ba sa maam Sëriñ Babacar Sy yebal ko mu ñëw Kawlax pour seet ay nijaayam ak mu ne ko demal ci sa baay Xalifa boobu mi ngi jeexal daaliye mu ne ko mu barkeelu la ci daaliye bi ba mu yónnee ko mu ne ko waaw Cheikh Tidiane ana Moustapha mu ne ko Moustapha kuy Moustapha mu ne ko Moustapha sa doom mu ne ko papa xam naa danga ma jaawale man dencaguma soxna mu ne ko Moustapha laa wax daal di bind moom sama baay mu ne law adraktuhu la xadamtuhu boo ma ko fekkee woon danaa ko daagu danaa ko dagu sa maam Xalifa Ñas law adraktuhu la xadamtuhu Moustapha ngi ñëw mu ne ko ma bëggal la Moustapha ngi ñëw bërki démb wax naa fi benn télévision dafa ma laaj ne ma wax ma loo xam Seydi Hadji Malick ma ko Seydi Hadji Malick précurseur la woon bu doon yëgal mi ni Cheikh Tidiane Sy ngi ñëw ko préparé maa wax loolu de maa wax njaaxum loolu de ma ne leen moom Sëriñ Babacar ña tegu ñëpp xàllal leen ko yoon wi mu jaar fi rek lañu nekke woon Sëriñ Cheikh affaire bi yàlla def parce que man mënumaa wax te ñambaasuma ca politique parce que utuma politique ma wut dama toog élection yi woon 57 maa ngi téye sama àlluwa toog sama wetu yaay mu di ma jàngal sama baay ngi toog ñu ne ñu ngi àndoon ak fi sëñ Babacar si àndoon te mooy BDS waaye chef yooyu ñëw sànni ay xeer mu dal ci tiwil bi mu ñëw xaañ ma fii ma ne waa politique
moom ba fekk ba fii sama diggante ndey ak bàyyi mu xaañ ma damay wuti politique foofu mu nekk du ma ko bàyyi politique ma wut si mais danaa la ñaan nga tin ma ci sa njaboot gi nga xam ne xamul ni sa njaboot la te mooy Macky Sall nag ma ci tin waxuma sax affaire deuxième mandat mais mbooleem ñi am gis-gis ci réew mi wala ñu di leen woon ci ay gént buñ ko attanul war nañ leen ne mi ngi courir danger bu rëy boo xam ne yow rek yaa ko ci mën a sowe da nga koy sowe nag kenn waru ko fi woon a njëkk parce que du fekk fenn mbooloo bu toll nii danañuy meeting di fay aller retour di joxe ay ndékki ki añ ak reer dara kon nag ku teggi fa nga waroon a dem dañ lay dimbali waaw te yaakaar naa ni yàlla may na ma ci ay at ndax ku làkk 71 ans yow ay ndesitu dund nga dese kon loolu attanul war nañ leen ne mi ngi courir danger bu rëy boo xam ne yow rek yaa ko ci mën a sowe da nga koy sowe nag kenn waru ko fi woon a njëkk parce que du fekk fenn mbooloo bu toll nii danañuy meeting di fay aller retour di joxe ay ndékki ki añ ak reer dara kon nag ku teggi fa nga waroon a dem dañ lay dimbali waaw te yaakaar naa ni yàlla may na ma ci ay at ndax ku làkk 71 ans yow ay ndesitu dund nga dese kon looy wax rek yàlla moo war a tax nga wax ko na nga ko sowee dimbali ko waaye moom itam na la wuy si na la wuy si nag na la wuy si ndax du wuy si kenn ku la ëpp na nga ko dimbali bul ko xoolee motaar yeeg drapeau yeeg yooyu yëpp c'est rien du tout sa dàll bi sax ko ëpp ma ne sédd nañ la ci wax yàlla ji wax ne bil mu'minina raufun rahim yërëm ko dimbale ko gindi ko fa mu war a de fa mu warul dem lay dem te foofu fi nga xam ne bu fa demee sowe mais bu ma la waxoon fenkat yu ko wër xam nga lu ñu wax ci mbooloo mi ñu ne sëñ Moustapha dafa àbb mbooloo loolu la ñu wax ma ne waaw mu ne ma ne ko kooku mënta àbb mbooloo de ndax kooku dafa doon mbooloo baayam doon mbooloo maamam doon mbooloo bàyyi kooku doon mbooloo maami kooku doon mbooloo kookooy mbooloo waaw ci nag ba Serigne Cheikh ñëwee Kaolack daje ak sa maam Khalifa mu wax loolu ci yow di def bichara ne yaa ngi ñëw sa maam Khalifa wax na ko Serigne Cheikh te booba sax demagul Sokone na ko Moustapha laay laajte daal di bind ne sifa bi may bind ismulaay la azam la ku ko wax ci nii ismulaay la azam jàng na ko te lu muy faj dana faj mu daal ne bil Mustafa qad safa ma kaana min kadarin wa zaala anna bihi ma kaana min waxami loolu la sama wax Xalifa wax ci yow wax ko Serigne Cheikh te booba Serigne Cheikh demagul Sokone
parce que wàllu yi jamono yi ji ñuy dund comme tànt bii la benn jamono la démboom ci biir tey ci biir ëllëg ci biir waaw ñoom xamuñu ëllëg li ñu leen war rek lañ xam sëriñ bi tey nag bokk na ci sama mission bi ma fii ñëw ma xamal la ni yegg nga tey ci maqaamatul katmiya yegg nga ci maqaamal katmiya ku la waxati Moustapha Sy te yeggliwu ko sàllalu na la ku sa te ku la sàllalu yàlla duma ko tey yaay Cheikh Moustapha Sy Al Maktoum wax la ko Al Maktoum incha allah léegi nag ñu ngi lay xaar ca Kaolack sa bésu bopp ba ñu won la ne mbayee nii lu ñu mën rek ñesee ni leen ko dàq le 9 mars ci sa bayaalu maam alaaji Abdoulaye Niass ba nga xam ne mook Seydil Hadj Malick du noonu ñaar kenn lañu moo tax ba ñuy woo Seydil Hadj Malick ba mu fa déwee naan ko Malick Tokosel mooy Malick mu ndaw ndax turando ba Malick Sow mu ne déedéet koo andi wanaa Tokosel ko Maodo mu ne kii li mu xam gone du ko xam Maodo la ko kii mag la lu indi turu Maodo yi waaye bis ni tey yow yaay suñu sang suñu kilifa suñu xalifa ndax xalifa xol yi dafa am yow sa mission mooy diine ji nekk benn yow xàmmewuloo murit ak tijaan ak xaadir ak lépp xàmmewuloo ko ngay njaboot gi yëpp di sa njaboot ma ñëw nag di la wax naa ko sama taalibe yi Italie New York Paris fu ne may leen fu ngeen fekk daari Moustarchidine rek jënd leen carte bokk leen foofu mooy fii ñun Serigne Moustapha lu mu ne ña nga ca lu mu nekkul nekku ca ñi ngi lay ñaanal gudd fan parce que sa mission dafa laaj nga gudd fan dafa laaj nga wér ci nag suru salaatul faatihi bi nga xam ne ñoo ko bokk te ku ne nga am ca biir Serigne Cheikh dund neel benn numéro ñaar kenn du la seetu hôpital doo accidenté doo gaañu yaa njaboot gi maa ngi gërëm ba fu mu yem ñëw ma woon pour wax dama ñëw pour feddali kóllëre ga nekkoon sama diggante ak Serigne Cheikh te sàkkuwu ma ko moo ma ko may moo ñëw fekk ma may xale bu tuuti mu tànn ma maa ngi lay jaalit mboolem ñi fi jógee rawatina Serigne Abdou bi mu amee dañ ma neex jaale ji nga ma ne ndax sëñ Moustapha nga fa ñu ne déedéet ma ne mënagumaa jaale ji Serigne Moustapha ñëw na jaale naa bu ma jaalee jaale naa Tiwaawoon yépp ndax na leen Serigne Moustapha bu nekkee Tiwaawoon manquetul dara bu taxaw nag Tiwaawoon toxo bu tukkee Tiwaawoon tukki Tiwaawoon ñëw na jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu